يا يا إيمانا إيمانا لا إله إلا سبحان أنت الله والحمد لله لا إله إلا أنت. Ils sont nombreux à effectuer les 800 km de Dakar à Adeyan via Tambacounda pour assister à la cérémonie de la première édition du Gamou général d'Adeyan. Pour une telle cérémonie, pas de temps de répit. Aussitôt arrivé, les différentes commissions sont déjà à pied d'œuvre en improvisant une rencontre d'information. Cette rencontre est aussi le lieu pour la marraine de remettre son appui au comité d'organisation. Ni ngeen matane ni may nek marraine première édition Gamou général Adeyan bi nek na lu yomb nek lu yomb yomb na parce que da ngeen ma bolé ci sen bop bé paré ngeen tan na ma sen bop yombul parce que sas la parce que képp ki ngeen xamé dañ ko tan ngeen jital ko borom bu doon daw premier day daw ba 10e parce que kula sas ku né déssol la dara. En retour, le comité d'organisation tient également à lui exprimer sa gratitude avec toute la délégation qui l'accompagne. Assalamu alaikum, madame So Kontona. Allons, ay minna te tanga te jitu sala la. Bari ni fe on di mola. Ite mi ya di te ka jitu le bari ya di milla. Wol buka jitu surtout ko mi ya lon ko ay ak alale anin kila. Momo koku ni ya ila dala so ya dundi alane kila. Wallahi ka jile tanni misala ba konton nan ba tantulan ba jayla ay déplacement min kenan ka bonan Dakar foka na jaw dam man kanyan tan tel mala. Le village vit déjà au rythme de cette grande cérémonie religieuse. L'organisation de ce Gamou général est un symbole de courage, de détermination, d'engagement et d'intégration des fils de la localité. Vendredi 6 mai, jour J, le comité d'organisation sort la grosse artillerie, surtout pour la restauration des pèlerins. Plus de 12 sites de cuisine sont installés avec 7 bœufs au menu. Ici, le défi de la restauration des nombreux fidèles qui ont répondu à l'appel a été relevé. Les tentes dressées pour la conférence semblent être trop petites pour contenir tout ce beau monde. Trois éminents conférenciers vont tenir en haleine l'assistance en trois langues, le polar, le wolof et le mandingue, comme le veut le protocole. Voilà le côté cérémonial et solennel de l'événement. Ñu organiser am ambition bi am dévouement bi défar lépp bé mu baax tay ci boss bi dara baña manké muy wa Adeyan muy wa Dakar kous nekk da nga jog nga tak sa ndig bi mu deugar pour boss bi mëna réussir kon nak ci lolu man ci ma saw ñëpp parce que organisation yombul man ci ma saw ñëpp bi ci gërëm ñëpp képp ki nga xamanté dugul nga ci sa loxo wala sa doolé wala sa dërëm ak fo mu nta nekk nga jégué wala nga sori ma ngi ñaan yalla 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 fajj sa aajo. Yalla yalla fajj sa aaju bu baakha baax yalla magal ku nek yalla yok ñu ñep bala heure bi deew yalla ku ci nek yok bi ñep yek ko gamwal baake la ha amam fo laltel la dol ya ke la ñu karke dol to ñu jam mais mo neul man kuma moy wuto natal baake la mo kana kuma moy ale min decide ja alaki tay lolo mo taful al kana ka parce que ku ken lolo adum ki la la silo kam be bo le kan alayhi salatu wassalam wuto mo taful al kal kana ke adu ngamira ko nga min duaje bi wala nga min fonu birinu bi wala ñu ditem bi wala ko ñent alhamdullilah rabbil alamin te ngontantale ñent kana ñu jandu te fonk ngonu birin somanda mais ko mu dem karalal di du nga wandi fengol muta du fo nga signé kara wala tin na frère jall ñu sutol la ngontanta
alma mabela a ñun jamaala a kanadam bi ñin na doon on mo solo siman ñi jata kende akono ji alfal mbe ñato ja alma alaye mendi mbulu janto ki la hormotem ye men noma ki la hormotem manir rahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa nabiyana wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama alhamdulillah Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Alhamdulillahi Nahamaduhu wa huwa al-mustahiqu bilhamdi wa sanai. Wa nasta'inu bihi fi sarra'i wa darra'i. Wa nastaghfiruhu wa nashadu bihi lima yugarribuna ilayhi. Wa uminu bihi wa natawakkalu alayhi fi jami'i halatina. ونصلي ونسلم على المبعوث للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أيها الملأ نحييكم بتحية الإسلام بعدين بالكونتنا الإسلام طولا mbal kontonna ki la sallallahu alayhi wa sallam mi yalon ko wole la ko wole el bendijang atola mbal kontonna komi ustaz marena ya banke nyani se wofe mi yalon ko almamolo de abim nying adiana merio kono ibe konton ni tola e nying kuol asewo warata Anila warata, Abunya warata, Akuola kunta. Alama Allahu, Alama alaya mutanfe, Alama Allahu talla ya mutanfe, Nganiyo muminti, Alama Allahu talla ya mutanfe wonyama. Mabeta la nyina kaira kono, alama ngamabe ala jari kaira kono alama mabela anyon jamala adiana merio aton konnano be alama allah taala ya kaira daman sabatin din kunna alama allah taala ya sutro sabatin kunna alama allah taala ya kambe sabatin din kunna alama banko sambanya ye sono ya nanyaton kolie alama allah taala yembulandi noma alama allah taala yetel fanan tilindi man satalla la duño kan anim banko man sakela duño kan kilanin alquran o hormola e akola la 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 Yi rek lu melni dajé yu melni rek la bëgg
Ka Alfal Kontong Milbidjan, ka comité d'organisation Tentu, ka marraine Tentu Mimouna Moussouti, Madame Sol, ka parrain Fanan Tentu, ka na adjoint Flor Tentu, anin ka capitaine Tentu Miyalon ko wolle bidjan soutatili ibe lorin pour na sécurité. Oto kal Kontong Badi Misil Mol, président de la République Macky Sall Tola, on a le ministre de l'Intérieur, on a le gouverneur, on a le préfet, on a le sous-préfet, on a le sous-préfet, on a le arrondissement. Nous avons atteint tout le monde, nous avons une communauté, nous avons une communauté. Nous avons une communauté, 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 nous avons une communauté. E mol signabe ni ñaaring mol be tankunding mol be lamolal dum fananga kuma kallal mol e min fodan ye yamaro min di woto mo be si fanka ke lamuy e wokola min bije ni misme kunda mol benta gammo ni samaman jamfanyola woto kanyin ngani yota dron ka kere kere ka fo ule mal mil be benta dani alfal a futa nyaw nyan ni ka fo kono ala mo ni mabija pour ci ñoo makoy duala mbina dumna sama min kono asikenye yirwati jiyo yeke jiti mi yalon ko be kanyana na balu fewol bala bara be kanyana tel harba dumul fanam bala atakela na mantorati e wo semba ko la min tutade walon e kadua kairo la nyimban ko kan aliyalu nyimbe nkamim be fotanga be nyata bare nin kairo te sabatirin nyin ka fote benna nun jam woton ka dua fitino min ben kan kazamas allah taala nin kila hormo kan fo ala sa a fitino bondinga donc mbok yi dama non ganaw buma santé yalla julit ci yonenti bi ma ngi ziar ñep di len nuyu di len balu akh di len nuyu ci nuyo bu gëna kawete muy nuyo bu sel di len nan assalamu alaykum wa rahmatullah kon di len wax ni te tay besu santé yalla la dama ne bi moy gamu bu jekk ci commune bi kon ñi ñaan borom bi gamo yi dess yalna melni bi manam ñu diggu ci bismillahir rahmanir rahim jenn ci alhamdullahi rabbil alamin waye nak li dess ci kaddu bi moy ke indil len nuyo president de la republique di kilifa rew mi di Macky Sall nuyo bi diko jaaral le ci ministre de l'intérieur indi ko ci gouverneur bu région ak préfet bu département Ziguinchor mu mujjé nak ci sous-préfet arrondissement Niadis mo xamné mom moy représentant de l'état ci arrondissement bu Niadis di nuyu kilifa yépp di gëreum comité d'organisation bi waye di gëreum capitaine bi capitaine Samb ndax tamit wax deug yalla bimu fi nekké ba tay foko mu fexi la da nek population yi la fi nek vraiment di leen assurer sen sécurité ak sen bien capitaine ñu ngi lay ñaanal ci daraje borom guddi bi yalla na la yalla sam yo ak sa njabot bi yépp de nuyu sama ñaari adjoint yi di gëreum marraine bi di gëreum parrain bi wax deug yalla di ñaan yalna guddi bi nek xewal ci ñun kilifa yi fi nek ni dënk guddi bi ñu war ko waxtane di oustaz gey di oustaz ndjay di imam si yalla na yalla yokal xam xam
maylen katan maylen wergu yaram maylen guddu fan donc assalamu alaykum wa rahmatullah jere gendef sallallahu alayhi wa ala alihi wa bi da'watihi wa bi hadihi qad ja'alana allah min al muslimin متمارسين بالدين الإسلام متسقين بالقواعد وبالأحكام اللهم فزد صلاة وتسليما وكرما وشرفا على أمته الخيرة من الأمم السابقة mbok yi ñu ngi leen di nuyu di leen balu ak di wanene oustaz marena limi wax fi man defena ne da fatte programme ni ngeen ko terele da ngeen ne nañ leen dumbalé ci mawlud nabawi te man kuma ne ci mawlud nabawi ci juddu yonente bi nga nan ma gattal wax ci wala tiof ci tuti man yakarna ne dang ma bëgg togn duma yëkëti fitna dé waye dama bëgg nga dang ma bëgg togn dé lolu yëneñti bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu jaral lu ne dontale sax suñu lamagn dotna pour mëna tudd ay melokan ay jëf yo xamne yëneñti bi defon nak walay bala ñuy dugg ci wax ji di ci soré ñu ngi nuyu kil fi fetew kil fa ngor gi liko dalé ci monsieur le maire ak nuyalé de passage parrain bi mi nga xamné mom lañ bayalé mbir mi di nuyu imam yi teddi kil fay mag yi nga xamné ño fi téwé liko dalé imam mohammed ba ku deggu nga ni borom xam xam la ko way nak ku deggu ku wacce bopam fa tabarakallah sanul khaliqin jazakum allah khaira yunantab sallallahu alayhi wa sallam negem yalla ci bopam nandene dama la sakka ngir sama jëm yow muhammad ken xamula mala xam فما من احد من الخلق ممن يعرف حقيقه محمد صلى الله عليه وسلم اول بن بنف وخم محمد صلى الله عليه وسلم حقيقه كما يالا دونك يالا ني بور ما خمال بنده في امنا بنن كنن كما بنده واي مغي ني جيمتي لي لا تول لي لا مان ت بودون موم ني ندو ني ام جام ادونا دو خم جام ادونا دو ام arjana do am al-akhirah do am safara do am lawhul mahfuz do am kalima kalimba bi binde maqadiri ate suñu borom do am te ni on arsh suñu borom bi ak kursi do am budu mom dara do am